Ahmad boo ko bëggee xam mu'tadilan ku temmoo ci bind la guddul ba naan ko njool la waaye nag gàttul ndaamawul gàttul ba naan ko ndaama la waaye rëyul naan dafa baxare waaye sewul ba naan kii dafa sewruj déedéet kon nag mu'tadil la dafa temmoo waaw muhazzaban seex ku nu sellal la maanaam boo déggee ku nu sellal la mooy du dox di tëfër tëfëri seex du wax ba nga jëlee ca loo xamante ni luy lor la du def mukk ba nga ne cam waaw mooy ku nu yar orienté la waaw ndax rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati waaw waaw Babacar nee na Ahmad Tijaan Sariif ki ko yar moo yonent bi yàlla ko yar waaw waaw wa kassa lihiyatin seex ku fattoon sikkim la maanaam sikkim bi dafa sëkkoon sëkk mooy sikkim bu sëq la yoroon moom Seex Tijaan Sariif waaw bahil mën sër ku taaru xool la maanaam du xulli ay bëtam ba naan mu waay dafa dese waaye du piis bu ne laa jàkk moom Seex Tijaan Sariif da ngay bég sa yow muy xool waaw munawwir sayb ku leer bi jaaw la maanaam bi jaaw bi dafa leer nañ weex tàll set wecc waaw jamilu mashar waaye ku rafet gannaaw la Ahmad Tijaan Sariif boo ko doon tagg danga ginnaaw gi comme tama lu taxaw tama doon teg noonu ginnaaw gi mel waaw noonu la Seex Tijaan Sariif mel waaw azimul haybatin nag waaye nag ku màgg ak tey la tey mooy loo nekk rek am ci ful la loolu mooy al haybatun waaw daana wax naan xanaa kay man lu ma narta def waaw waaye lu ma bëgg a def kenn mënu teem a def ko lu ma bëgg a bàyyi kenn mënu teem a bàyyi ko xanaa kay ñàkk ko bëgg ngay wax waaw jalilu qadri ku màggoon daraja la moom Seex Tijaan Sariif waaw xulul mantiq ku neex tudd la bu waxee bu neex daat nga xam ne ki kenn du moom waaw ku neex ak tudd la moom Seex Tijaan Sariif waaw wa sawtu jawharin yoroon kaddu gu xumb lool waaw kaddu gi dafa xumb moom Seex Tijaan Sariif bu waxee kaddu gi day riir waaw waaye nag suñ bay naan lu wax or la suñ bay nee na lu wax or la waaw du wax lu ñu sànni mukk lu mu wax rek dañ koy fortee waaw waaye nag li kaddu gi xumb lool in rafaa sawta fa bil waqaari in rafaa ndem ekkati na a sawta kaddoom nga fa dana ko ekkati moom Baay Seex bil waqaari ci ak wegel waaw bu ko yëkkatee rek nga xam ne kii dañ ko yar waaw wa bis sakinati ànd ak dal waaw ko yëkkatee rek nga xam ne kii kun yar la kun weg la wallaahi kun yar la lool waaye nag kun weg la lool waaw kun yar la lool moom Seex Tijaan Sariif waa nga xam ne kooku mooy Seex Tijaan Sariif nga xam ne kooku mooy Seex waaw nga xam ne kooku mooy Seexuna Tijaan Sariif radiyallaahu taala anhu yow mi nga xam ne nag yaa ayu ci Baay Seex yaa tee kurusam waaw te waxoon na ne ku sopp na Seex Tijaan Sariif ki tee kurusam ak ko sopp yëpp ci yam waaw ndax laa tadxul jannata xata tuuminu walan tuuminu xatataha Alaaji Maalik nee na bayaanul fadlil mutaalliqiina bi qutbi tijaanin alahu law dar tahani Alaaji Maalik nee na yow mi nga xam ne yaa ci Baay Seex
waaw bala ma cee àgg nag damay wax yow mi nga xam ne yaa taxaw ngir contour wala nga taxaw ngir dinget wala sa xol di metti ci buntu di Baye Cheikh laaj may ne la waxaka rahmal munkiril muntaqidin ala tijaani alimil muhtamid aka mën a xuloo moo doo mën a xuloo moo tax nee na waxaka jàppal yow jëlal digloo bu baax rahmal munkiri torox tàngel aji weddi ji waaw lu ko ci xiir al muntaqidin nga aji kontur ala tijaani ci Baye Cheikh waaw lan moo la xiir al muntaqid ba ngay kontur ala tijaani ci ndëppal leer lii ala alimin ki nga xam ne moom kaste mboolem xeeti xam-xam yi kooku al muxtamid ñun ci kooku lañuy sukkandiku ñun maanaam ñun suñuy mbir moo ñu doy ñun waaw ñun moom lañu téye muy sunu wasila waaw moom lañu téye muy sunu wasila yaa ayyuha naayiqu kayfa tunkiru diyaa sub'in aaridan yantasiru yow mi taxaw di wéj wéji ak di yooxu ko ngaax ni mbaam lu ko fi jar dangay weddi Baye Cheikh jàppal ne ngay weddi Baye Cheikh dafa mel ni yow daal danga xëy suba gis jant mi tay yow daal ngay wedd ne jant bii daal moom mënut a fexe baso yi misaal benn la ñum ñaar rek ki taxaw di weddi leeru jant bi mooy ki taxaw di weddi Baye Cheikh ñaar dong la ñoo yem ayo ko naa ko eyo aji ngax gi kayfa tunkiru ndaka ngay weddee diyaa an leer diyaa subkan leeru suba goo xamante ni ara dana ma ngay gaar mooy ma ngay gën di jóg di gën di kawe yan tasiru muy tasaaroo waaw tasaaroo rek hal indaka sanjat yaa muntaqidu la budda min hasnatan yaa xaqidoon waaw ma ne la ndax yow am nga li ñuy wooyee balance waaw mooy natte li ñuy peese ndax am nga ko yow boo ko amee jël sa bopp walla nga jël ki nga yaakaar nga peese ay mbiram ak Baye Cheikh ba xam waaw xal indaka ndax nekk na ci yow san jatun balance yaa muntaqidun yow aji kontur ji laa bu da mënul ñàkk mukk boo peesee min ha ca peese ga sinatan ak mbànnaxe ñu xam ba xam kii ngay tëkkale ak sunu waaj yi ñoom ñaar sawa un wala déet waaw yaa xaqi doon yow aji waw xol ji waaw mooy koo xamante ni moom iñaan ma ngi koy lekk ba muy jeex waaw fa kayfa xaaluka wala yasalu murtai al maratibu shimal waaw waaye noo xëyee yow noo gontoo yow yaay kan yow foo toj yow waaj ngay contre muy Baye Cheikh chaque jour ma ngay yéeg waaw yow foo yéeg yow yéegoo fenn waaw fa kayfa xaaluka ana lan yow mooy sa mbir yow waaw yow foo toj yow wala yasalu du dañ mukk moom Baye Cheikh murtahiya di yéeg almaratiba waaw ci ay martaba te mooy daraja martaba par martaba waaw chaque jour rek sama borom namee ko dara chaque jour rek dañ koy namee dara yow moom di moo fenn dima la ya aji ëkkatiku waaw bu nekk rek musta xëy mu ko wàcc ci suuf déedéet xëy jëm ci kaw rek mu seetu yantrif ndeysaan waaw attention nag laaj ma nee na
attention wa anta te yow in lam tatrik iza al awliyaullahi wa darai kunta kaman qaaraba rabbuna al karim iyaaka xuqbatal alim. aji may ne attention boo teggiwul sa tànk waaw ci lor ngay lor wàllu yàlla yi ci sa làmmiñ gaa sa loxo laalu leen te mënoo leen a bind ban jàpp leen xanaa sa làmmiñ la rek ngay saaga ka wax ju bon. kon danga far nekk comme waa ji nga xam ne dafay xare ak yàlla mi nga xam ne mooy ku tedd ki. may tëndikul mbëggul aji xam ji waaw moo tax wante yow inam tadrik bu fekkee ne bàyyoo al isa ak lor li awliyaallahi ñeel wal yàlla yi wa dara i ak di leen lor ba tey ay isa mooy lor goo xamante ni yaa ngi koy def ci loxo ak yu mel noonu wa dara mooy lor goo xamante yaa ngi koy def maanaam ci làmmiñ ak yu mel noonu waaw kon nag kunto da nga nekk kaman qaaraba rabbuna al karim comme kuy xare ak yàlla mi nga xam ne mu aji tedd ji. kon nag iyaaka maa ngi lay wattandikuloo xuqubatal alim mbugul aji xam ji. yàlla nee na man aada li waliyan fa asantuhu lil xarb. yàlla nee na képp ku xëy noonoo ab waliyu bu ma jox la ma ko jox nga noonoo ba sa xol di ca metti dafa mel ni man yàlla nga déclaré guerre rek. te yàlla yaakaar naa ne comme que moom bu nuy guerre moom ngay ñaan mu am may la ndam boo bëgg jàkkaarloog moom kon mu doy waar. waaw kon nag yow jëlal moo doon nee na yow jëlal yow mi nga xam ne ay compte jëlal. kon nag audio osnuka minal xisaali ma yasiduka rahma day xam Alaaji Malik nee na yow mi nga xam ne nag yaa jóg am ittey aju ci ponkalu mag mi le Cheikh Tidiane dooma sa nopp ma wax la ci Cheikh Tidiane loo xamante ni ay jikko la wala loo xamante ni ay jikko la ñeel ñi nga xam dañoo aju ci Baay Cheikh. di dinaa dénk os na sa nopp minal xisaali ci ay jikko xamante ni benn ñaaw ci yoo xamante ni yasidu ko dana mën a dolli yow mi nga xam ne yaay compte dana dolli rahma ak tortank esek wa day ak xat-xat alama yu metti lool. tey ma jox la loo xamante ni gaa ñi nga xam ne danoo aju ci Baay Cheikh dañ koy am yow mi nga xam ne nekkoo ci moom nag tey contre loola mu lay mitti waaw. parce que li anna al fadla al mutaalliqina azharu min samsi duhal yaqina lahum salaasona min al fadaili min bahdi tis'in ka nujoomi saa'ili min haali kulli man bihi taallaqa rumshi yaddin bi ay wajhin mutlaqa yastaziru bawaaqin man taxayadu bi hadihi yaawela man tamaradu. dégg nga Aji Malik nee na la ana fadlal mutaalliqiina ndaka ngëneelu gaa ñi nga xam ne dañoo aju ci Baay Cheikh azharu ñoo gën a feeñ seen ngëneel moo gën a feeñ min samsi duha jant yor yor waaw yaqiinan ci lu biir. Aji Malik nee na ngëneelu gaa ñi nga xam ne dañoo aju ci Baay Cheikh nin gën a ñi nga xam ne nekkuñu ci kaw baay ajuñu ci Baay Cheikh moo gën a feeñ jant yor yor waaw talibé Cheikh yi dégg nga waaw lahum ñal na leen ñoom salaasona fanweer yoo xamante ni minal fadaa ili ay ngëneel la waaw min ba di tes in ginnaaw juróom-ñeent ya muy fanweer ak juróom-ñeent kon waaw boo ko dee xool moom ngëneel ya kën nujjoo mi dafa mel ni ay biddiw ngir bari kën nujjoo mi dafa mel ni biddiw ngir leer saa ili
yow aji laaj sama ndax yaa saa ili la woon mu dagg yàgga waaw waaw nga ne min ha bokk na ci ngëneel yooyu li kulli man ñeen la képp koo xamante ni te àllaqa aju nga bii ci Baay Cheikh ramsu yaddin limu yaddin mooy fukk ak ñeent ndax yaa 10 la del fukk la nee nag bi ay wajihin bu muy ci anam yi waaw mut laxan ba faaw moo xam dangaa sopp na Cheikh Tidiane Chérif bu ko waxee nga bëgg moo xam danga bëgg ku bëgg Cheikh Tidiane Chérif buñ ko waxee nga bëgg moo xam danga jàpp ci werdam buñ ko waxee nga bëgg ndeysaan ay meem yaatu na de wallaay ay nag kooka am nanu ñi nga xam dañoo ci moom bi ay wajihin am nanu fukki ngëneel ak ñett te mooy rëm su yaddin di limu yaa 10 del fukk bi ay wajihin bu mu ci anam yi waaw yaa 10 del fukk del ñeent mooy fukk ak ñeenta waaw yastasiru dana mu jeexantal nag albawaaqi yi des maanaam yi nga xam ne nag moo des ci boo maanaam fanweer boo ca génnee fukk ak ñeent fanweer juróom-ñeent boo ca génnee fukk ak juróom-ñeent boo ca génnee fukk ak ñeent fanweer ak juróom-ñeent génn ci fukk ak ñeent la ca des nag man taxayyadoo mooy ñi nga xam ne tënku nanu bi hadihi ci ak kóllëreem waaw mooy ñi nga xam ne tënku nanu ci werdu Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu waaw kon nag yaa way la man woona alkandeg waa ji nga xam ne tamaradu moomu fétërlu mooy aw na ci leneen lu Baay Cheikh waaw ba pare boole ko sànni ay traak moom nag kooku moo gën a alko yow kay boo bàyyee bàyyil rek boo bàyyee boo gëmul Cheikh Tidiane Chérif gëmoo rek waaw boo werduwoo rek waaye ubal sa làmmeñ waaye bëgg nag di sànni ay traak non du noonu waaw Tidiane Chérif mi ngi noonu waaw al awalu bu njëkk ba daamaanul Mustafa al adnaani li isbihil mawtu alal imaani taxfiifu rabbi sakratal mawti anhum min mawudin dunal fawti wala yarawna fi quburihim xayrama yasuruhum subhaana xaaliqu sama taminuhum min julatil asaabi rabbul wara muhaddirul asbaabi wa yaxfirullahu lahum sunu ahmad boo ko bëggee xam nu taddi lan ku tem moo ci bind la guddul ba naan ko njool la waaye nag gàttul ndaamawul gàttul ba naan ko ndaama la waaye rëyul naan dafa baxare waaye segul ba naan kii dafa sewruj déedéet kon nag muhtadil la dafa temmoo waaw muhazzaban seex ku nu sellal la maanaam boo déggee ku nu sellal wa yaxfirullahu lahum sunuba subhanahu wa yastural uyuba wa tabiatu min asainil majidi la asnatihim yuwaddiha al wadudu min al masaya adamu al isabi wa adamu suali wal itabi la ilaha illallah islaaluhum fi silli arsillahi yawma alqiyamati fi alallahi jawaasuhum kawahilul malaiki ala sirati minatul maliki asra'u min tarfatil ayni izaka la mahnamun li kulli barin ihtisa usqihim min qawdi khayri nasi rabbi bisidi abil abbasi yudqiluhum bi khayri ma hisabin jannatin kala wala iqabin yaj'aluhum fi daril alina min jannatil firdawsi sakinina yuhibbu man ahabbahu nabiyu shafi'una mustafi'ul mardiyu walan yamuta man yuhibbu sayqana ila sasar walil ihtina wasa al murattabu falil umumi walil ususi al baqi bi takrimin la ilaha illallah aji malik neena
al awalu bu njëkk bi ci yooyu daamanul Mustafa yonent yàlla Muhammad moo garantel al adnaan mi nga xam ne maanaam dafa bokk ci ku ñu adnaan moom seen tasrif moom yonent bi lees bihi ñeel kuréelu baay Cheikh al mawta ñoom dañuy dee alal imaan ci ngëm yàlla ku ci dee rek da nga yóbbale ngëm yàlla waaw beneen bi mooy tafiif rabbi sakratal mawti Cheikh ne ko li ma bëggaat mooy samay gaañi bu ñuy dee bon sukuraat bu mu ko yëg waaw mu ne ko d'accord naa waaw anhum warif leen min maw'udi daa bokk ci lim ko daal moom yonent bi doonal fawti daddu ci faat du dañ ba mukk waaw loolu bi Cheikh mën na dee gaa mën na sukuraat waaye du ko yëg ndax yàlla moo xool na mu koy defee waaw Cheikh ne ko des na wala yaraw na fi xubuurihim xayru ma yasurruhum boo gis mukk ci seen bàmmeel lenn leen tiital nan fay gis seen bàmmeel loo xamante ni moo leen di bégal waaw chaque jour rek waaw subhaana tudd naa sell waa ji nga xam ne xaaliqu sama moo bind asamaan di ma yàlla waaw ne ko d'accord naa dégg nga de waaw Seex ne ko maam mu ne ko mu ne ko ta'minuhum min jumatil asaabi waaw na nga leen garantel na leen ëllëg mbugalum àllaaxira di ngeen ci mucc mu ne ko d'accord naa waaw rabbul wara yàlla nga xam ne borom bindee fi al muqaddiru mooy dogal al asbaab ya yàlla nga xam ne lu am moo ko dogal waaw Seex ne ko maam wa yaxfirullahu lahum sunuba yàlla na leen jéggal seen bàkkaar ñoom ñu ko d'accord naa waaw kon nag subhanahu tudd naa sell ak sama borom ba Cheikh na ko wa yastur na sutural yóbbu seen ay bi waaw buñ nakkee dépasse boo kenn xam li ñuy dunde boo kenn xam di nekk boo kenn xam ñu ko d'accord naa waaw Cheikh na ko wa taabiatu min asaa'inil majid li nga xam ne dañ koy ral doomu aadama yi ëllëg yawmal qiyaam ñu war leen a taxawal bu leen di yàggal buñ ci àggee na ko yàlla dindi ci am magasinam fayal leen ko mu ne ko d'accord naa waaw seen na ko nag boobaa nag lax naatihim maanaam ñoom seen koor ya boo kenn laal seen julli boo kenn laal aj màkk yi noona mboolem jëf ju baax bu ñu def mu di aw yiw ëllëg boo kenn laal ma xam ne ko d'accord naa waaw yow diixaa dana mu ko joxal buñ ci àggee alwadudu yàlla mi nga xam ne moom lépp mu ne ko waaw d'accord naa nan dem Cheikh na ko alaaji maa ne minal masaaya ba tey bokk na ci la nga xam ne yàlla moo ko may taalibe Cheikh yi ay ndolental la ay may la adamul isaabin Cheikh na ko maam ñii bu nu dee ndax danoo wax ne man xoosi ba ooqi ba képp ku nu xisaab ku nekk dana la mbugal buñ ci àgg bu leen kenn réglé mu ne ko d'accord naa waaw mu ne ko des na de ak banda mu ne ko adamu sualin sama taalibe yi bu leen kenn laaj mu ne ko d'accord naa wala etaabin bu leen kenn mbugal mu ne ko d'accord naa waaw Seex ne ko ëllëg yowmal qiyaam li ma bëgg mooy bu ñëpp toogee ndax benn ker moo fay am muy ker ak aras ñoom samay taalibe nan fa kerloo islaaluhum fi silli arsillaahi ñoom ëllëg seenu keru na nekk ci suufu ker ak aras yàlla gi Muhammad ne ko d'accord naa waaw kañ yowmal qiyaamatin dëpp taxawaay ba kon nag fa yaa lillahi koo naa kawteef ñeel sama borom la ilaha illallah Cheikh ne ko des na de mu ne ko bu des mu ne ko ëllëg bu ñuy jéggi siraat comme que mënul ñàkk na yàlla tàggat ay malaaka yoo xamante ni ñoom taalib bi say ci kaw malaaka lañuy tong ñu jéggi ñoom siraat Muhammad ne ko d'accord naa jawaasuhum seenu jéggi siraat ëllëg kawaahilul malaayika ñu ci kaw jogree malaaka yi waaw alastar ci siraat lii mu la wax nag minnatun xéewal la bu yàlla defal
taalibe seex yi lil malik ñeel al ma aj moom la waaw seex ne ko nag bu boobaa nag bëgg mu yéex de waaw xifa xippi na ko malaaka yi gën a gaaw xifa xippi ko d'accord naa mu ne ko asra'u na gën a gaaw min tarfatil ayn ci wàcceem xifam bët ci wàcce xifam bët insa ndaka lii Seex na Tijaan Sariif wax yonent Yàlla Muhammad mu d'accord ko la max na mun am koom la ak màng la rek ni kulli barrin ñeel na képp ki aji baax Seex tisaat te roy Seex Tijaan Sariif képp koo xam te ni ak mbaax fës na te nga nu ngoo roy Seex Tijaan Sariif rek ëllëg danga ko am waaw Muhammad ne ko Seex ne ko des na de ba tey mu ne ko loo waxaat mu ne ko yusqihim min qawdil xayri naasi waaw ëllëg yowmal qiyaam nee na mbalkam kawsara ku fa naan ku nekk dootoo mar ku fa naan ku nekk dugg aljana na leen sama borom nandal ca mbalk ma ne ko d'accord naa mu ci àggee na nand mandi waaw yusqihim nan leen nandal ngay wax min qawdil xayri naasi ci mbalkaam ki gën ci nit ñi waaw rabbi sama borom bi sayyidi abil abbas yi fi si sama sang bi abil abbas waaw Seex ne ko des na de ne ko loo waxaat mu ne ko yudxiluhum bi xayri ma hisaabin waaw jannaati kalla wala iqaabin waaw sama gaañi ëllëg yowmal qiyaam nan leen yóbbu aljana ñu dugg te bu leen kenn vérifié nan leen dugal aljana te bu nu xam fan la sa war a féete Muhammad ne ko d'accord naa yudxiluhum dana leen dugal aljana bi xayri ma ci lu dul xisaab benn dagle jannati aljana kallaa déedéet wala yaqabin amul mbugal waaw mbugal lu ci am insha allahu rabbi waaw xam ne ko des na mu ne ko waaw mu ne ko les mu ne ko jaala mu ne ko ma bëgg ñoom ñii ëllëg ca daarul aliina ca aljana yu kawe ya ñu dëkk ci ñoom mu ne ko waaw mu xam ne d'accord naa de ci fan ci ban quartier mu ne ko fa ñuy wax Firdawsi waaw fa ñuy wax Firdawsi waaw yajaaluhum nan leen dëkkal waaw fi daaril aliina ca kër yu kawe ya waaw mooy ca cité ya gën a neex waaw cité ya jannatul Firdawsi ca aljanay Firdaws saakinina ñu fay woy dëkk ñoom waaw dañ dëkk foofu ñoom waaw des na mu ne ko waaw ban la mu ne ko man li ma bëgg mooy yonent bi képp koo xamante ni bëgg na man Baye Cheikh yow Muhammad nga bëgg ko mu ne ko waaw waaw Baye Malick nee na yuhibbu man bëgg képp koo xamante ni ahabbahu bëgg na ko annabi yonent Yàlla Muhammad waaw kan la safiyoonaa ma ay sa ramba sunu al Mustafa mooy ku ñu rambaloo al mardi mooy ku ñu gërëm ko ëllëg yawmal xiyaam mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam waaw des na mu ne ko waaw bu des mu ne ko li ma bëgg mooy ñi nga xam dañoo bàyyi ñëpp jàpp ci man Seex Tijaan Sariif di ma sagoo bëgg ma lool ànd ak man ci lépp lu mën doon bu nuy dee balaa ñuy dee donte sax benn heure la nanu yëg maqaamal nanu yëg ci maqaama wali yàlla yi waaw walan yamoota moo da nee na walan yamoota du dee man yuhibbu ku bëgg na sayxanaa sama sëriñ bi ilaa sa sarandere boo da nga mujj avant ngay dee wali yan di kilifa waaye
waaye nag li am solo mooy bi ihtinaa gi moo am solo ci ak sonnee nag ngeen ko werd nu nga wasifa nu nga julli juróomi fonk ay waajur ak lépp loo xamante ni farata la bu ca bàyyi dara waaw lépp luy farata di sunna def ko rek boo ko defee rek yaa ngi ci bi ihtinaa bu yàggee rek nga nekk woon yow bala ngay dee waaw alaaji may ne wasaa lii ma wax daal al murattabu mooy li ma taftale woon lépp nag faylu umumi ñel na ak matale am na ca doo xamante ni am la wala xususi am na alqaasiya al baaqi des nag boobu takrimi ñel na ak tiraanga joo xamante ni ju rëy la waaw alaaji Maalik nee na wa yadxul jannata haawil wirdi wa walidi wa zawjatu kal wuldi kasaalika azharu azarari wastanzinna xaftal yaqaari waaye maa ngi nee na dana mu dugg aljana képp ku jël werdu Seexul Sariif dem aljana waaw sa papa dem jaba danoona ak doom ja ngeen ci am yéen waaw goro yi nag kay ay dem de waaw ak sët ya waaye nag na nga settee sët bu góor bu bàyyeekoo ci doom ju jigéen waaw bu fekkee nag amul ak mbañal ñaar Seexul Sariif waaye nag bu fekkee ne sët bu góor la bàyyeekoo ci doom ju jigéen bu fekkee ne am na cafeel ci Seexul Sariif lu mu ndaw dem aljana ngay dox xëy dana dugg ngay wax aljana xaawil werdi képp ku làq werd Ahmad Seexul Sariif def la waaw waalidun ak waajuram bu góor ba wa sawjatun ak jabaram kal wuldi ak doom ya waaw kasaalika dana mu dem aljana al azharu goro ya yi damay soxna dañuy dem al sarari ak sët ya ci doo waaye nag wastan zinna na ngeen settee ga mooy lan di ñuy woye xafdatan mooy sët bu góor bu bàyyeekoo ci doom ju jigéen gaa man ma am doom ju jigéen man am keneen ku ma ko may mu sëy ci moom waaw doom bu jigéen booba am doom ju góor jooja bu fekkee ne amul genn noonu la ci Seexul Sariif bu ko ci amee rek alkande ñeel ko waaw lu tax ñoom ñu dem aljana wa annahum ndaka ñoom nag talaamisu nabi salla alayhi rabbu kulli shay'in waaw wa annahum ndaka ñooñu ma lim noonu talaamisu nabi ay élèves yonent yàlla Muhammad lanu waaw salla yàlla na xewale alayhi ci Mustafa rabbu sama borom rabbu kulli shay'in rabbu naa sama borom rabbu kulli shay'in mooy boroomu lépp lu mën a doon waaw kon nag amatna allahu ala dina nabi wa hubbi sayxina imaami tayibi waaw yal na yàlla def ñun ñëpp daal ñu bëgg yonent yàlla Muhammad waaye nag ti bëgg sidna Cheikh jallahu taala anhu waaw kon nag lii daal mooy li nga xam ne wax dëgg si yàlla santoon nga ñu ko pour ñu mën la koo defal donte nag xatoon na diisoon na wax dëgg si yàlla yal na yàlla barke lépp lu mu fi ñaan na ko yàlla nangu tax ñu ci barke Seexul Sariif alkat mi ngi noonu guddi gaa ngi noonu jeexagul yal na yàlla barke lépp teew ko ay déwén te bu baax kenn bañ caa manqué yàlla yokk wërsëg gi aar njaboot gi
góor ak jigéen yaatal xol yi def ci al iman ndax moom rek ak taqwa mooy ñaari nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam lu nu mën di am mënuñoo am lu ko gën yal na yàlla may ñu ko te yàlla fayal ñu mag ñi surtout yan sërif yàlla fayal ñu ko waaye fayal ñu Muhammad Sarr almashhur almukanna bi maam ñàkkur Sarr ak mbooleem ay njabootam ak mbooleem ay muqaddamam ci barke yonent bi kon nag aussi nafsi wa iyaakum bi taqwallahi alazim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa yaxfirullahu lahum sunuba subhanahu wa yastur al uyuba wa tabiatu min asainil